Un combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndax du rëy événement inédit au Sénégal. yow léegi yow waxal yow mu gaaw après ñu jox ñeneen. Jos temps yow lay takk ay verre ni fajar gi dañu napp mais coach moom bu ko mbay bi gi jàppee moom tamit coach kat moo ma tiital nee na ma tey bëggul ma sol yére parcelle bi. wala mbay bi non man yow Serigne Ndiaye yow loo waxee amee yéen boy sama mbay bi dina ma Serigne baal combat boobu Serigne Ndiaye baal combat boobu ma xam nga lu ma jaar a jaar coach la baal combat boobu fii coach moom mbay bi mais Serigne Ndiaye. waaw. gars yi dañoo ne Modou Lo xeex barak la fa am est-ce que loolu dëgg la bëre bi amu ko fa quoi. moo de nee na moom dina bëre dina xeex lu ko bëre ba bëre lamb la munoo ñëw rek jàppante xeex mooy ubbi buntu bi rek mais tôt ou tard lamb la dañuy bëre. mais Modou Lo Sa Thiès bu ñu dajee jàppante ku ne sëq gaño doole du fa feeñ. lan. doole xale du fa feeñ. doole. comme doole Sa Thiès lu bëri. waaw mais comme doole Sa Thiès ak fii Sa Thiès toll suñu jàppante moo leen ëpp hygiène de vie ñii Modou Lo moo leen ëpp hygiène de vie moo leen ëpp doole. hygiène de vie rek doole la hygiène de vie rek nga am hygiène bu baax rek doole la. Modou Lo moo ëpp Sa Thiès doole. waaye nga am hygiène bu baax rek doole la laajal sportif yi ma xam. waaw mais léegi concurrence bi Sa Thiès yor ak concurrence bi Modou Lo yor ñoom ñaar ñëpp bu ñu amee hygiène de vie bu baax nag. yàlla na ko yàlla def man maay daan kon bu boobaa maa gën a pare maa gën a tranquille maa gën a ëpp mental. ci biir géew sax maa ëpp mental du ma dute dara. kon Modou Lo bu tëddee amul lu ñuy xalaat. lan lay xalaat li nga téye def ci lu nekk indi ci lu nekk lan ngay xalaat. Sa Thiès mu war a dajal ndax Balla Gaye 2 gars yi ñeneen Balla Gaye 2 dafa waa kër Double Less dañoo xam saraxu Modou. waaw loolu du dara saraxu Modou loolu du dara sarax bi. moo jot dara est-ce que du benn tàngal. da amoo jot xaaral woon la su ko am jot la ñuy def kon nag. amana nee na noo def daal amana naka moom yaa ngi jàmm coach baal gars yi ngay bloqué nag gars yi boo leen di bloqué day dem ba laaj bi day kii après. non bu dugg foofu Serigne Ndiaye léegi yow Serigne Ndiaye. waaw lan tëj foofu ñu dalal yeneen gars yi après ñu ñëwaat ci yow. mais coach li nga bëggoon a xam Serigne Ndiaye wax na la ko de. waaw gars yi. nee na Modou Lo moo ëpp doole. moo ëpp hygiène de vie bu baax moo gën a tranquille. Serigne Ndiaye du ma koy toog ragalul jàppante bi. Serigne Ndiaye bu dee wax ci làmb man du ma ko toog. waaw loolu daal la wax moom mi jege Modou moo wax loolu. waaw mais Serigne Ndiaye yow doom day ñëwaat. Serigne Ndiaye sama Serigne Ndiaye la maa moom bu fekk mu làmb bu làmb laa waxtaanee. loolu moom dëgg la maa ngi ziar suñu làmb wax dëgg yàlla. maa leen di ziar. wax dëgg yàlla Omar. kii Zos. coach dafa laaj question bu am solo mooy coach Kaana lan lay def ba am Sa Thiès. maa ngi ñëw ci yow mayel Serigne Ndiaye may ko loolu mu bëgg a wax loolu. ci leneen ci àdduna bi wax dëgg yàlla.
su ma ciy dugg dama koy woo laaj ko xalaatam du caagane lu mu toog ci panel bi. non maa ngi su ma koy bëri dama koy woo ne ko lan ak lan nga gis lan ak lan ak booy bi nan ak nan la war a taxawee ak nan ak nan parce que xam nga yooyu yëpp xam nga tax ma koy laaj. souvent pratiquant. am na bu ko doon daa coupé de am na daal bu ko souvent pratiquant sport li ñuy gis yow doo ko gis ak saa bi ñuy gis moo tax dama koy laaj loolu maa ngi moo tax lamb boolewuñ. assuré. comme Papis Touré tamit noonu laa mel ak moom dama bëgg boo xeeti lamb sax dama bëgg di wax ñu bàyyi mu jàll rek. waaw mais man foofu noonu li may wax aussi question bi man dégg ma ko sànq xam naa mooy ñëw a fekk posé question bi aussi lan la posé comme question. question bi nga doon posé fii sànq ba léegi mooy. coach day laajte. waaw ñoom Wes. coach day laajte. Modou Lo nan lay def ba daan Sa Thiès nu muy daanee Sa Thiès. waaw daan waxuma nu muy xeexee daan. loolu mooy. waaw nu muy daanee Sa Thiès loolu mooy question bi loolu mooy question coach. muy question nag bu yàgg si panel bi suba ba léegi coach am koy laajte daa man yàgg naa si panel bi di ko suivre. mu daanee saa mu dóor ko mu ko mën a daanee saa mu dóor ko. waaw nu mu mën a daanee Sa Thiès. nu mu mën a daanee Sa Thiès saa mu dóor ko coach yow coro ba ngay def sa analyse di mel Sa Thiès yaa ngi koy wax ci sa biir yi wax si ku lay déglu ndax man dama lay déglu di la bàyyi xel. coach yow coro yaa ne carrément Modou Lo ak Sa Thiès bis bu ñu jàppantee curux carax am ñu bëre ci déplacement foofu côté boobu noonu Modou Lo lam fay mën Sa Thiès lam ciy mën du bëri te Modou Lo poids Sa Thiès bii nii Modou Sa Thiès yor li tax ñuy xalaat Modou Lo nan lay def ba daan Sa Thiès mooy maasu Sa Thiès Modou Lo dëgg la pour mu fekk Sa Thiès fi mu taxaw jaxase ko ci bëri xel mayewu ko si ñoom ñaar instant bi nii ñu toll loolu xel mayewu ko Modou Lo fekk Sa Thiès fi mu taxaw jàpp ko dañ ko manipuler ko loolu xel mayewu ko question bi bu koy xalaatee foofu fii ba su question bi nañ fa dóor rek lañu xalaat. surtout question moo mën a déclencher seen dóor kese. loolu lépp xeex lañ wax. xeex lañ xam moom lañu wax ni mooy déclencher seen naam. su dul loolu non amul leneen amul feneen fu mu mën a jaar su dul xeex saa su juumul waa ji du ko daan man loolu laa gis. yàlla nañ bëre